jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci jàmbaar news nuy nañ leen am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne du ñàkk nag ñu defal leen benn jàngat bu yaatu ci wàllub làmb ak li ci biir ndax ku ne xam na ni làmb yaakaar naa ne nekk na branche boo xamante ni ñi ciy bay seen waar bari na lool waaye ñi nga xamante ni ci làmb la ñu yaakaar aussi bari na lool te mbir nag bu amee da ngay toog xalaat xam lan moo sooke mbir mi ku ci nekk mën a génnee li nga xamante ne mooy sa kàddu nga waxtaanee ko kàddu bu njëkk bi mooy arrêté dafa jugee ci ministre de l'intérieur jëmale ci njabootu làmb ñu arrêté làmb jusqu'à nouvel ordre boobu nag yaakaar naa ni am na ci yenn promoteurs yoo xamante ne waroon nañoo tëgg ci ay journée seen journée yooyu dañu ko mujjee ñàkk wax journée yooyu mujjeewu la am di masawu baax commencé ko ci Amadia Bamba Milano Ousin production commencé ko ci ki nga xamante ni mooy Makan Mbeng Gaston production ak yeneen promoteurs yi nga xamante ni ñu ngi ci biir ñëpp nga xamante ni waroon nañoo tëgg ku mel ni booy Saliou Omar Saliou moom it aussi waroon na cee tëgg ñoom ñooñu ñëpp seeni journée ku ci nekk ñu doon ko xaar journée yooyu amul mbokk yi bëgg nañ leen ci indil jàngat ban jàngat la ñu ci def bëgg nañoo indi ci jàngat bi nga xamante ne tey yaakaar naa ne xew na ci diggante ñaari champion muy Balla Gaye 2 ak Siteu ñoom ñaar nekk ay modèle ci làmb yëkkati ay kaddu yoo xamante ne kaddu xarante la jëmale ko ci ñoom ñaar am loo xamante ne xew na ci ñu baree bari ci wàllub làmb di ko ñaawlu loolu yëpp dinañ ci indi suñu jàngat mbokk yi jàngat bi mujj bi ñu leen di defal mooy dinañ indi li nga xamante ni mooy audio bi nga xamante ni àdduna bi yëpp dégg nañ ko wala enregistrement bi nga xamante ne def nañ ko champion bi di Eumeu Sène mu doon loo xamante ne ku ci nekk yëkkati na kàddoom def ko ci li nga xamante ne waxtaan ci ak ñoom loolu yëpp dinañ ci waxtaan mbokk yi bi njëkk mooy làmb dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci bopp bi làmb du promoteur rek waaye yaakaar naa ne làmb bu amoon promoteur te amul mbër làmb du dem mbër yi nag jot na ñu xoolaat seen taxawaay les lutteurs surtout ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee mbër yu mag yi ndax yaakaar naa ne boo bëggee duggin ba rafet da ngay jaar ci bunt bi nag mooy yéen ñi nga xamante ne yéen a ŋànk ma làmb ji muy Eumeu Sène muy Balla Gaye 2 muy Siteu muy Ama Baldé muy le roi des arènes Modou Lô muy Boy Niang muy Franc muy ñëpp ñi nga xamante ne yaakaar naa ne tey bokk nañ ci mbër yu mag yi nga xam ni kenn mënu leen a tudd ci làmb te duñ leen tudd waaye teg ko ci seeni loxo ki nga xamante ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp ci làmb muy Bombardier mbokk yi tey arrêté bu amee yaakaar naa ne ñi nga xamante ne tey ñooy mbër yu mag yi waroon nañu def seen dajaloo ñoom 10 personnes wala 8 personnes dox wala ñaan audience dem ba ci bureau ki nga xamante ne mooy ministre de l'intérieur ne ko ñun kat bëggoon nañoo waxtaan ak yow waxtaan bi ñu bëggoon waxtaan mooy làmb kat am na benn jafe-jafe boo xamante ne am na ko ban gis-gis nga gis ni moom moo war a mën a sauver làmb gannaaw CNG yéen ngeen dem fi nga xamante ne mooy ci ministre bi waxtaan ak moom su ko defee ministre bi dana leen mën a wax ni kat lii moo waral nga xamante ne dañoo téye làmb ji nangam ak nangam ak nangam ndax làmb promoteur am na ci part waaye mbër yi am nañ ci part mbër daal balaa mën a woote conférence de presse mbër daal balaa mën a woote waxtaan mbër daal balaa mën a woote dialogue mooy ñu laal xaalisam wala ñu laal lu xamante ne jege na ci moom te làmb warul doxee noonu fi mu toll nii nag il est temps mbër yi ci boppam ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ci li ngeen nekk muy làmb ñi ci jariñu dañoo bari waaye seeni xale yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb yaakaar ci làmb dañoo bari am na ay xale yoo xamante ni ñu ngi luqeeku làmb def na leen li ñu doon mais il faut que tey ñu xoolaat kàddu yi ñu yëkkati jëmale ko ci làmb am na kàddu yoo xamante ne amul njariñ am na kàddu yoo xam ne kàddu yu defar la ñu bàyyi xeebante bi ci làmb fii ak xeebante jeexul ci làmb rek pour defaraat làmb dina jafe loolu nañ ko xoolaat xool ban waxtaan lañ ci war a mën a waxtaan xool ñoom mbër yu mag yi nan lañ war a mën a fexe gisee parce que ñoom bokk nañ ay groupe WhatsApp ñoom ñëpp ku ci nekk yor nañ seen numéro Covid bi mu amee fii ñu arrêté li nga xamante ne arrêté dafa génn ci Covid bi ñu arrêté programme yëpp mais dafa am ñoo xamante ne dañu woote tey ñun ñëpp ñu génn toog waxtaan presse bi dooleel leen ngeen génn waxtaan boobu tey bu amee ci làmb il faut que ñun ñi nga xamante ne ñoom ŋànk làmb
saa yu coow yu mel nii bu amee mbokk yi ñu xool ni mu gën a rafetee ñu xool ni ñu war a mën a génnee ñu xool ni ñu war a mën a waxtaan ak ñi nga xamante ni tey ñooy suñu kilifa ba làmb mën a delluwaat ci li nga xamante ne mooy place am. ñaareel bi mooy dégg nañ ci live ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ak Siteu ñoom ñaar ñu dugg ci live xaxarante ñu bari yëkkate ay baaraamu tuuma jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo waraloon live bi muy Fadam. Man de bokkuma ak yéen gis-gis ndax Fadam am na droit ubbi live fam ubbil ko képp koo xamante ni ci làmb nga bokk waaye yow miy dugg de war ngaa xam yow yaay kan yow miy dugg de war ngaa peser sa bopp yow miy dugg de war ngaa xam sa poids yow miy dugg de war ngaa doon modèle war ngaa doon référence te am na loo xamante ne mu ngi xew ci diggante Siteu ak Balla Gaye tey ñi nga xamante ne ay tubaab yu ñuul lañ comme ni ñu ko mën a tuddee xamante ne saa yu ñu xëyee li ñu yàkkamti di gis mooy ibu làmb mooy lu bon lu ñaaw loo xamante ne saa yu ñu ko gisee dañuy mën a ne làmb kat nañu ko tëj tey Siteu ak Balla Gaye may nañ ñooñu bunt bi ñu mën a jaaree ba yàpp li nga xamante ne ñooy làmb tey may nañ leen ko te yaakaar naa ni ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk boo toogee ak ñoom li ñuy dégager bokkut ak bu écran tàkkee li ñuy dégager Siteu boo toogee ak moom da ngay gis ni kii waxtaan bi muy bëgg nga koy waxtaan sax waxtaan bi bëggul mu jeex day toog di waxtaan di conseiller ci àdduna di wax lan la nit di mën a def ba jariñ moom 1000 francs yi mu njëkk am nan la doon def ba dugal 1000 francs yi ci leneen ak leneen li koy jariñ Balla Gaye 2 tamit aussi naka noonu waaye tey bu ñu wootee live ngeen yëkkati ay kaddu yoo xamante ni yaakaar naa ne du kaddu yu rafet ñu bëgg a jël lépp bu ma ko ki nga xamante ni mooy Fadam loolu rafetul live yàgg naa am ay nit di dugg ci làmb Modou Lo c'est pas la première fois muy dugg live kooru daaw wala daawaati jég dugg na ci ay live soit moo xam live Instagram moo xam live TikTok moo xam live leneen ak leneen ak leneen mais ku ci nekk plateforme bi nga am ci nga mën a woote ñi nga xamante ni ci la ñuy ñëw mais am na benn mbir moo xamante ne su amee ku ci nekk mën na recadrer sa morom mooy Siteu yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Balla Gaye wala Balla Gaye yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Siteu ñoom ñaar ñu war a mën a defar làmb ñoom ñaar ñu bokk ci ñoo xamante ne saa yu ñu yëkkatee àdduna dañ leen di déglu ku ci nekk mën a sax au moins close débat boobu mais wax yi ñu wax ñaaw na rafetul jooy bi ñu doon jooy ci làmb fi mu toll ni beneen mbir xewati na mooy nit ñi commencé nañu jël lépp taf ko li nga xamante ne mooy làmb nañ leen xoolaat bu baax a baax seen taxawaay te ñun ñu ne ci làmb ñuy xool li rafet ci làmb ñu di ko génnee te bàyyi yi ñaaw yi ñuy génnee ci làmb xam nga lan moo ci information bu rëy mooy maa ko njëkk a xam te gis nga ngelawu gileem kaw la jëm moom amul kenn mu koo xamante ne information bu mën a xew ci làmb moo xam mu suufe moo xam muy waaj a jóg moo xam mu jóg ñëpp dañ ciy jot kon jarul maa ko njëkk a wax jarul maa ko xam jarul bi ma ko xamee yàgg na jarul lenn loo xamante ne da nga koy yëkkati di ko wax te amul làmb benn njariñ presse bi ñun surtout ci sama bopp laa koy commencé nañ leen xoolaat ñi ñu war a dékk suñuy micro waaye ñiy wax tamit ak noo mënti toll bul nangu ñu dékk la micro mukk ngay doyadil sa bopp di wax boo xamante ne say waajur ku ko ci dégg dina am gàcce ci yow ñaareel bi mooy audio ki nga xamante ne wala ñetteel bi mooy audio ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène am na ku ko woo wala moom mu woo ki ko woo soit dañu ko woo wala moom mu woote ñu enregistré ko enregistrement bi méttitlu na ci li nga xamante ni moo xew ci diggante combat Franc ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé muy rakkam ñu bokk Pikine mu am droit am lu ko métti waxewu ko ci média moo xam nitam woo ko moo xam ku mu xam woo ko moo xam ku mu am confiance woo ko mu waxtaan ak moom wax ko dayo combat bi wax ko li ko métti ci combat bi pour man côté boobu képp koo xamante ni Pikine nga dëkk wala nga doon benn gentleman pour man amul lenn loo xamante ni lu ñaaw la wala lu metti la wala lu ñu mën a waxtaanee la mooy nit moo woo mala wala mala woo nit ñuy waxtaan ñoom ñaar mu enregistré ko enregistrement pour man nit ku nitee warul woo nit di ko enregistré pour man nit ku nitee warul jël audio nit di ko transféré nit pour man nit ku nitee
warul toog ak nit di waxtaan ak moom di ko enregistré enregistrement boobu nag jëm na kaw. ban gis-gis la ci Ama Baldé am ban gis-gis la ci Pokola Baldé am mi nga xamante ni moom Eumeu Sène magam la référence am la idolam la ban gis-gis la ci Jacob Baldé am mi nga xamante ni Eumeu Sène magam la modèle am la référence am la ki wax moo war a wax ci yéen ki wax moo war a woote Pikine ngir ngeen mën a doon benn ànd liggéey ki wax ji mu wax bu leen ko jàppee dara wax na beneen wax na jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Omar Kane Reug Reug bi muy bi muy toll ci diggu dooleem Reug Reug tolloon na ci ay jamono yoo xamante ni yaakaar naa ni lutte traditionnelle bi bokk na ci ñi ko téye dafa joxe exemple ci ki nga xamante ni mooy Reug Reug bi muy dama ñëw na fekk ma fi may entraîner mu ñaan ma contact ma ne ko may ma pare may yeggale may ko li nga xamante ne mooy contact ñu contact bi ñu contacté yaakaar naa ne daan naa ko fa ay jël nangam ci jël waaye boobu Reug Reug nangul na ma ndax xam na ni champion la même bu Eumeu Sène waxul loolu Reug Reug xam na ni Eumeu Sène champion la pour man Reug Reug loolu du dara ci li nga xamante ni Eumeu Sène yëkkati na ko jëmale ko ci yow nga doon modèle doon référence moo tax mu tudd la yaakaar naa ni Eumeu Sène ñi mu contactal ci làmb bari na ñi mu takkandoo ngemb jàppante ak ñoom bëreeg ñoom bari na bu tuddee Reug Reug rek mooy wane Reug Reug am na foo toll tu es le champion du monde ancien roi des arènes moo wax jëmale ci yow champion d'Afrique moo wax jëmale ci yow képp koo xamante ni yaa ngi koy dégg mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci wax ji concerné wu ko njabootu làmb la concerné nañu yëkkati ay kàddu yu rafet jëmale ko ci li nga xamante ne moo jëm ci làmb mbokk yi weeru koor la ñu ne weeru njëggal la ñu nekk weeru baalante àq la ñu nekk waaye yow mi nga xamante ne tey yow yaa jël audio boobu génnee ko ci àdduna bi ana loo ci jublu ana loo ci war a am ana boo ci yàqee diggante lan ban njariñ la la amal Eumeu Sène mu ngi focus jëm ci combat bi nga xamante ni moo dox digganteem ak Franc mu ngi focus jëm ci combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante ak Eumeu Sène Pikine génn leen ngeen doon benn bopp ngeen dooleel ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ànd ak moom jàppale ko fas yéene koo indi arène nationale bu bëre ki nga xamante ne mooy Franc ndax yaakaar naa ne loolu lu am importance la mbokk yi ñu leen di jaajëfal bu baax loolu la ñu bëggoon waxtaan ci wàllu làmb rek indil leen benn briefing bu gàtt te mënut a ñàkk ñu waxtaan ci mbokk yi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xew làmb jërë ngeen jëf